asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaawu fukki fan ak juróom benn ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul ñaanu bis bi yow yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahuma bsut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik allahuma bsut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji dox ci dimbali jitim yi maanaam kiy dimbali jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër dañoo faatu ak way ñàkk ñi mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu yàlla wala mu mel ne kuy naafile guddi yi te boole kook di woor bëccëg yi xaddis bi buxaari ak muslim nettal nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam assaaci ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw al qaa'imi al-layli saa'imi an-nahar rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn tisbaar 13h35 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 18h51 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn gee 20h02 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaari simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nangul te nangul leen amin